nuyu nañu leen téléspectateurs yu Wëndeelu TV ñu leen di wax ngeen dal ak jàmm ci li nga xamante ne moom mooy xibaar yu gën a fës ci bésu tey bi ñu doore ko ak tiis boo xamante ne am na ci diwaanu Tivaouane Peulh foofee nag benn xale bu góor bu dóor wuyoo ci turu Pape Mbaye moo fa daal di génn àdduna gannaaw ba ñu ko jàmmee ab xaritam bu doon wuyoo ci turu Xaasim moo amala bi lay ñaawteef borob 12 000 francs la yoreloon Pape Mbaye mu ko koy laaj mu mujj ko jam loole nag wajuru bu jigéen bu Pape Mbaye moo ko daal di xamal suñu nattango yu Dakar Actu ñu wax tamit ci beneen tiis boo xamante ne daan nay am ca diwaanu Dalifort ab néew la ñu fa fekk gannaaw rek ba ñu amale ab enquête ci bile immeuble ba ñu fekk bile néew mu nekk nag foo xamante ne sorewul lool immeuble Adi Niass néew pa soxna sañu fa fekk du kenn ko dul Jaxu Wàdd mi nga xamante ne nag mu ngi judd atum 1967 ca diwaanu Kaolack borom këram nee na nag soxnaam soosé dafa demoon nag dem. nee na nag soxnaam soosé dafa demoon tuuri ay poubelle dafa nag mujj daanu ca bile immeuble gannaaw rek ab arrêt cardiaque boo xamante ne nag def na ko ndaxte moom mile dafa amee feebaru cardiaque ate nag jot na ko daaneel benn yoon ab néewam du benn gaañu-gaañu bu ñu fa fekk terewul nag jël nañu ko yóbbu ab néewam fa nga xamante ne moom mooy ca hôpital Aristide Le Dantec police daal dinay tijji ab l'enquête ngir nag ñu fexe ba xam ci yenn anam la ñu nag ngir nag ñu fexe ba xam ci yenn anam la bile soxna mujj génne àdduna ci hôpital bu Tivaouane gannaaw lakk gu metti gu fa amoon ba fukki liir ak benn ñàkk ci seen bakkan ñu tegoon loxo nag ki nga xamante ne moom mooy sage-femme bi di Awa Diop ak aide infirmière bi nga xamante ne moom mooy Kumba Mbodj mujj nañ leen nag déféré ni ki démb ca parquet bu Thiès di leen toppee nag li nga xamante ne moom mooy jël ab liir teg ko ci bërëb boo xamante ne nekk fa ak kenn ba mu mujj jur faat bakkan ak mise en danger de la vie d'autrui ab beneen tiis la ñuy wax boo xamante ne daan nay am ca diwaanu Ndar mu nekk nag ab accident boo xamante ne mujj na jur faat bakkan ndaxte nag benn soxna mujj na ci nag génn àdduna bi la accident nag am fa nga xamante ne moo nekk ca croisement Galel Mak Toubé benn minibus moo fa saaraan mbëkk ay doomi aadama soxna soosé mujj fa jaare génn àdduna ñaari élève jëlee nañu ay gaañu-gaañu ci bile accident mu nekk nag ab tiis boo xamante ne daan nay am ni ki démb ca diwaanu Ndar ñuy fàttali nag ne beneen tiis bi ni mel amoon na fa alxames bi ñu génn benn taxi moo fa mbëkkoon benn waay moo xamante ne xel mi neexul woon ci saa si la génn àdduna waaye tamit ni ki démb la mbir mi mujj am ndaw ya génnoon nañ ci mbedd yi taal ay pëna di naqarlu li ni mel di sàkku nag ci yooyu bërëb ñu def fa li nga xamante ne moom mooy ay doodaan soxna si nga xamante ne nag xar woon na ca EGBS ba nga xamante ne moo nekk ci diwaanu ville ni ki démb la ñu doon déglu ki nga xamante ne moom mooy directeur général bile banque waaye nag li nga xamante ne jot na fay xew di ab xaru bu ñu sukkandikoo ci mag bu góor bile soxna nee na nag Dabaru Xaye Jaay xaruwul jàpp na ne nag dafa def arrêt cardiaque daanu wala nag mu daal di jóge ca kaw bile immeuble ci TF wala nag mu jugee ci bile immeuble ci loo xamante ne teyu ko daal di daanu bile jee mu nga xewoon ci avenue Roume nekk ca centre ville bu Ndakaaru soxna soosé ba muy génn àdduna ñetti doom la bàyyee borom këram nag nee na dafa amee woon li nga xamante ne nag moom mooy problème mu bopp yoo xamante ne nag sonaloon na ko lool la. drogue bu takku lool ñi nga xamante ne ñoom ñooy douane sénégalaise daati rek loxo ca région bu Kolda mu teelu ci 1 kilogramme ak ñeent yoo xamante ne nag benn waay moo yoroon ab moto yëpp ci bile drogue mbir mi nag mu nga xewee ci village bu Sari Paté Baylo nekk ci secteur bu Kabada bokk ci commune bu Fawne nekk nag ci région bu Sédhiou bile waay nag yoroon bile moto boo ko police taxawale dafa daal di daw dugg ci àll ba sànni fa moto boobee drogue ba nag ñu ngi ko fekk mu defoon ko ci ñetti sac jamono ji nag police mu ngi koy wër jërë ngeen jëf mbokk yi loole nag moo fi yësandi woon ci ay xibaar ci Wëndeelu TV ñu leen di sant di leen gërëm di leen jox dig daje ba léegi incha allah jaa ngeen jëf